Kawsara Fall TV Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor. allahumma laka alhamdu ala ni'mati al-islam wal iman ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته واغتنام شهر التقوى بتحصيل أعلى درجاتها ونيل أسمى مراتبها فإنها خير زاد وأرجى الظفر قال تعالى وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب أيها الصائمون للعشر الأواخر من رمضان فضل عظيم عند الله تعالى لذلك كان يجتهد فيها نبينا وقدوتنا صلى الله عليه وسلم بالطاعة والعبادة والقيام وفي صحيح البخاري عن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله وروى مسلم في صحيحه عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره وفقني الله وإياكم على طاعته الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء أما بعد أيها المسلمون لقد خص الله سبحانه وتعالى هذه الأمة في هذه العشر بليلة هي خير من 1000 شهر كما قال تعالى في سورة القدر وقد كان من هديه صلى الله عليه وسلم في هذه العشر الأخيرة من رمضان أنه يتحرى ليلة القدر وقال في ذلك من كان متحريها فليتحرها من العشر الأواخر رواه البخاري يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين آمين bokki jullit yi noo ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi cant ñeel na yàlla ci xéewal gi mu ñu xéewale xéewalul lislaam ak ngëm yàlla ñu bokk ci jullit ñi bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko gëm loolu ñu ngi ko ci sant cant ñeel na yàlla bam ñu boolee ci xeet sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nooy seede ne amul benn buur bu dul yàlla moom dong mooy buur te amul kenn kuy bokk ak moom nguuram bi di seede ne sayyiduna muhammad ndawam la jotal na yónnent bi ko sunu borom yónni woon matal na kóolute gi sunu borom amoon ci moom laa biire na xeetam wi noo ngi julli ak di sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam yépp ginnaaw loolu bokki jullit yi noo ngi leen di dénk suñu bopp ñu ragal yàlla tey topp yàlla te màng weer wi nga xam ne weeru ragal yàlla la fexe am ci darajaam yi fexe am ci martabaam yu kawe yi ndax loolu kat fexe ba am ko mooy yóbbal bi gën ci yóbbal yi mooy ndaxañteef li gën a yaakaaru ci ndaxañteef yi mooy liñ gën a am yaakaar ci lépp lu ñuy denc ngir mu mën ñoo jariñ ëllëg te itam ku ne xam na ne ñi ngi ci fan yi mujj ci weeru koor nga xam ne ay bis yu néew moo ci des kon ñu ngi leen di fàttali waxi sunu borom ci suratul baqara ne na ngeen wut ab yóbbal waaye nag bu ngeen di wut ab yóbbal na ngeen xam ne yóbbal bi gën ci yóbbal yi mooy yóbbalu ragal yàlla na ngeen ma ragal yéen borom xel yi wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa wattaquuni ya ulil albaab noonu la ko waxee ci suuratul baqara kon nañ fexe ba weeru koor bi ñu yóbbuloo ci ak ragal yàlla bu ko defee nag fukki fan yu mujj yi ñu toll
ay fan la yoo xam ne dafa fees dell ak ay ngëneel ak yiw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ci farlu lool ci topp yàlla ak ci jaamu yàlla ak ci taxawe guddi yi di naafila qiyaamul layl mbokk yi am na ñaari sunna yoo xam ne daanaka dañ koo xaw a rey ci jamono ba ca njëkk mooy i'tikaaf doonam sunna soo xam ne da ko fonk woon lool saa yu masaana toll ci fan yi daan féete ci jàkka ja di jaamu yàlla ak sart yam àndal yépp xëy na boobu li tax ñu bari xamuñ ko wala miinuñ ko mooy sart yam àndal xëy na waaye loolu wërtatee ñu di ko dundal waaye dafa mel ni ñu néew a néew ngay dégg ci jamono ñuy dundal sunna soos ñaareel ba mooy qiyaamul layl naafila guddi yi ci fan yi mujj ci weeru koor guddi yëpp ñu di ko taxaw di naafila ba bët set loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def saxaaba yi dañ ko daan def gaa yu baax yi ba ci suñu jàmbaar bi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu waaye noonu itam daa mel ni ñu néew ñoo koy dundal dafa mel ni sunna la soo xam ne xaw tuut ñu ne faat nañ ko jullit ñi faat nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jële nañ ci Aïchata radiyallahu anha mu nett li ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fukki fan yi masaana dugg da daan takk laxasaaya loolu xëy na kinaaya la ci yokk bi muy yokk jaamu yàlla am wala kinaaya la ci sori bu mu daan sori ay soxnaam daan dundal guddi yi daan yee ak njabootam dawul yam ci moom dong taxaw julli naafila guddi yi ba mu jeex waaye da daan yee ay waa këram yëpp ànd ak ñoom ñu taxaw di naafila ba bët set ba tey itam sax na ci hadis ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana farlu ci fukki fan yi mujj ci weeru koor farlin woo xam ne ñëpp dañuy seetlu ne moo gën a kawe nam farloo woon ci ñaar fukki fan ya ko jiitu woon wala yeneen fan yu dul moom daana farlu nu mu farloo wutoon ci fan yi nu mu farloo wutoon ci fan yu dul moom ak donte moom ci bis yëpp waxtu yëpp la daan farlu ci jaamu yàlla daa ko yokk Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ku ne xam na ne buñ masaana toll ci fan yi daawul am jot ngir lan yokk ak jaamu yàlla ngir lan am ñeewantu lool ci gan gii nga xam ne mooy bëgg a tàggatoo daan ci sadd ay béy naan ko yow sunu boroom sama soppe bii di sama xarit bii te mooy shahru ramadan gis nga ñaari tur yooyu la koy waxee sama soppe bii sama xarit bii di shahru ramadan ñi ngi bëgg a jeex de te man doyaluma ci waaw di ko tàggoon ak ay béy yu yéen ya rabbu sharati bil ayati wa suwari bu ko defee kon war nañu yokk sunu farlu bu baax a baax ci fan yi ñu toll bari ci lu ñuy jaamu yàlla bari ci lu ñuy jàng alquranul karim te di ko settantal waaye bari ci lu ñuy naafila guddi ak di joxe aw ñam buñ masaana toll fii al imaamu Zahri rahimahullah da daan wax ne innama huwa tilawatu alquran wa itaamu taam gaa yu baax yi ñu ci bëree bëri am na ci ñoo xam ne dañ daan def semaine bu ne ñu wàcce alquran juróom-ñaari fan yu nekk waaye bu fukki fan yi masaana ñëw ñenn ñi ci benn fan lañ koy wàcce ñenn ñi ci ñaar ñenn ñi ci ñett ba ci ñii nga xam ne sëriñ bee leen yàpp ñu mën cee tudd ñoo xam ne waxuma la fukki fan yi waaye ñoom dañoo mujjoon sax saxal ko seen dund dëggatuñ ko muy dara naafila kaamil bi ci genn guddi doon naa nekk li keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nim daan guddele ay naafila loolu buñ ci xoolee rek taxawaayu guddi yooyu du doon dara ci noonu du doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan taxaw ba tànk yi neew da daan taxaw ba tànk yi deret ji day wàcc tànk yi mujj sadd soxna Aysa di ko xool ba yàgg mu am yërmaane ak ñeewante ci moom ne ko yow sangut mbindeef yi yow yonent bi yàlla bi ndax lii jar na ko ci yow ndax yow kat yàlla nee na la ci alquran jéggal na la say bàkkaar yëpp inna fatahna laka fathan mubina li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar kon xëy na ñeneen mënoon nañoo farloo nii di jaamu yàlla yu metti waaye yow moom waratu la ci woon a fekk ngir lan yàlla jéggal na la say bàkkaar ba nag kenn wéranteetu say mbir mu ne ko afala akunu abdan shakura ndax du ma nekk jaam boo xam ne damay sant yàlla fu ma toll ci xéwal yi nga xam ne defal na ma kon ñu bàyyi xel ne fan yi ñu toll du fan yoo xam ne
dañoo war a jël rek événement bi teg ko ci suñ kanam jigéen ñi di baagante diggante marché ba diggante téyeer ya diggante fàtte nañ ne fan yi ñu toll occasion la yoo xam ne occasion la boo xam ne ni ma ko waxee bii ci benn jotaay wuruñ koo rate maanaam ni nga xamee ne léeg-léeg ci misaal yi foo yi nga xam ne ñoo gën a ñàkk solo ci adduna buñ tollee ci yenn diggante yi buñ amee yenn occasion yi day mel ni ñi ko seq ñëpp seen adduna day tukki seeni xel dem ngir lan occasion boobu xam nañ ne buñ ko rate nañ lu rëy loo xam ne dina leen coûter lu cher ñun foofu la ci xaala yu raw yooyu foofu lañu waroon a doon fi ne dañoo waroon a tiit allahu akbar waroon a jaaxle suñuy xel xaw a dem sax ngir lan fan yii ñu toll mbaa du jeex yiw yi di ñu raw xéewal yi di ñu raw ndax duñ rate occasion boobu kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax bu ko defee nag duñu daaneel suñu kàddu te fàttaliwul muuri koor yi ndax ku ne xam na ne ajjuma jii di ñëw mën naa am mu fekk ñu ci koor gi mën naa am lu ñu ci fekk ndax mooy doon benn fanu korite xëy na wala mu doon fanweeri fan ci koor gi waaye lu ci mën a xew rek ñu ngi ñaan suñu borom mu fekkee loo ñu ko ak jàmm bu ko defee muurum koor ñu xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci nun di sunna soo xam ne su dëgër la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne muurum koor day laabal aji woor ji ci xeeti caaxaan yi ak njuumte yi nga xam ne defoon na ko ci biir weer bi lenn ci mutaxaddimuun yi borom xam-xam yi jiitu woon wax ne inna sadaqatal fitri li saayimi ka sajdatay sahwi li solaati nee na muurum koor ni muy defarale aji woor ji ay njuumteem yi mu amoon ci biir koor gi mi ngi mel ni ñaari sujjóot yooyu yi nga xam ne ki juum ci julli ñaari sujjóot yooyu muy sujjóot ni mu koy defarale ak julleem dafa noonu la muuru koor di defarale aji woor ji ay njuumteem yi mu amoon ci biir weeru koor bu ko defee nag bopp bu nekk ñu bàyyi xel ne saa lay doon saa ci nattin wi gën a wóor mooy mënees na koo xayma ci ñaari kilo ak liibar bopp bu ne ñaari kilo ak liibar nit ku nekk moo ko war a génneel boppam ak képp ku mu war a dundal bu ko defee bopp bu nekk nag yaa ngi koy génneel ñaari kilo ak liibar ci li ëpp ci dundub réew ma nga nekk bu dee suñ réew mi li ëpp ci sunu dund mooy ceeb loolu nag borom xam-xam yi jiitu woon yépp loolu lañ saxal rawat na ci ngirum Malik mi boog laa wax ngir mi ñu bokk ngirum imam Malik dañoo wax ne moom muurum koor sañee si koo génne ci xaalis ci ak dund lañ ko war a génne bu dee borom xam-xam yi jiitu woon waaye nag borom xam-xam yi mujj yi ci seenu farlu ak itam seenu xool xaalaat yi nga xam ne ak zuruf yi nga xam ne moo waraloon ñu farataal muurum koor dem nañ ba natt ne mënees na koo génne ci xaalis kon ku mu neex itam mën na koo génne ci xaalis boo koy génne ci xaalis nag da ngay seet ñaari kilo ak liibar ci ceeb boo xam ne doon ceeb bu suufee ba ëpp doon ceeb bu kawe ba ëpp ceeb bu diggu doomu nga xool kilo bu nekk lu muy jar nga natt ci ñaari kilo nga calcule ñaari kilo ak liibar lu mu war a toll ci xaalis bopp bu nekk nga génneel ko lool kon du ñàkk ñu gën cee yaatalaat yàlla nañu yàlla dimbali ba ñu mottali weer wi ak jàmm tam nangul nu ko te guddi gii nga xam ne itam moo nekk ci biir fukki fan yi mujj yi di guddi laylatul qadr suñu borom dëppale ñu ak moom ak doonte ñi ngi ko doon màggal bii waaye nag ñu bàyyi xel ne bis bu ne guddi gu nekk ci mbooleem guddi yi nga xam ne moo des ci weer wi dañ koo war a jàppe guddi laylatul qadr buñ mënta màggal guddi yi ci des yépp itam guddi yi tool ci weer wi ñu di ko màggal di ko dundal guddi yi tool mooy guddik ñaar fukk ak benn weesu noonu ko ak guddik ñaar fukk ak ñett muy guddik bii gi ak guddik ñaar fukk ak juróom ak guddik ñaar fukk ak juróom-ñaar ak guddik ñaar fukk ak juróom-ñeent buñ mun tam matal fukki fan yëpp guddi yooyu yi tool tama lim ko léegi nañ ko màggal yëpp bu ci ne rek ñu jàppe ko laylatul qadr yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te